salaamaaleykum gis ngeen coowal suufi ak salafi dafa am concept bu ma xalaat ma bëggoon ñëpp jàpp ci ñu doxal ko. dama bëggoon ñu def ay débat confrontation yoo xam ne di ko dalee ci télévision RTS nag su ma sañoon ci télévision RTS ba ci télé privé yi fi nekk ba ci site internet yi am doole su ma sañoon sama doon ci télé yi su ko defee dañuy invité benn suufi ak benn salafi ñu war a jàkkaarloo ci benn thème ci benn tomb war koo waxtaanee bu leen neexee nag duñ yor ordinateur duñ yor tablette duñ yor téléphone mubashara direct boo xam ne duñ tiim dara xanaa lu ñuy noté wa imma boog ñu jox leen sax ñu dellu ay delluwaay ci moo xam seen téléphone wala seen ordinateur waaye débat diine lay doon boo xam ne dañuy teg masaajir ak maraaji ay su ko defee coow li léegi mu wàññeeku bi duuni istisna nag settewuma ci kenn lu ko dalee ci kaw ci docteur yi ci dakaatira yi ba ci suuf ba ci xale yi thème bi nga xam ne wuti nañ ci moo xam bidaa la moo xam tabarruk la moo xam tawassul la moo xam ci awraadi la wirdi yi ci aqida lépp thème yi nga xam ne wuti nañ ci ñu waxtaan ko ci kaw xam-xam ci yar ak teggin mais bu dee 1 mois la wala par 15 jours wala sax par une semaine man pare naa pour animer ko laajuma ci dërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw bu dee am nañ problème moyen de transport mën nañ leen jàppale ba niñ ñëwee indi leen ci émission bi delloo leen su ko defee léegi ni ko benn waaye doon waxee léegi doom neex ndeyam waaye tamit xam-xam dina feeñ dinañ xam nga tey bu dee laay fii nit ki mën na nekk Seydina Ali mën na nekk ci ginnaaw ordinateur wala ginnaaw tablette am di tàppe ñu koy envoyé kii muy wax waaye dinañ xam ñan ñoo war a wax ak ñan ñoo war a noppi débat direct laa wax bu dee direct mënta nekk ñu enregistré ko waaye bu soobee yàlla moom amul luñ ciy dagg xanaa luñ wax lu war ta jàll lu waxut lii daal bëgg naa ñu def ko comme ni ko yeneen réew yi di defee ndax damay faral dégg ñu naan souvent ñuy animé débat yi maîtriser wuñ lu ñuy wax ay animateur musique wala ay lamb lu ñuy jox ñuy animé diine lii nag lii diine lay doon 100% alquran ak sunna ci la ñuy dellu 100% alquran ak sunna ak ñi nga xam ne tënkoon nañ seen dund ci alquran ak sunna su ma waxee alquran ak sunna moom jeexal na wax am na mbokk moo ko waxoon nee na mu ngi koy lijjanti waaye dama ne naa ko wax fii rek ñëpp jot ci su ko defee télé yëpp nag télé bu mu mën a doon incha allah pare nañ pour animer débat boobu pare nañ tamit pour ñun ñu bokk tamit ci ñi nga xam ne am na lu ñu wuteeg ñoom pour jàkkaarloo ak ñoom amul benn problème lii daal jàpp leen ci incha allah su ko defee xam-xam génn ñëpp daal di jëriñu coow li daal di wàññeeku ci sama xalaat wasalaamualeykum